ci waxtu juróom ndax joxe nan ko ana kan moo war a jël note toog xool ñaata waxtu la yàlla santaane woon ci at mi lan la ci bàyyi. mbokki jullit yi mbokk yin bokkal yàlla dil siwaat nan ci kaw minbaru ajjuma minbar bi nga xamante ni kin ko defaloon mooy yonent bi Mustafa alayhi salaatu wassalaam moom lan defaloon minbar mu ci daan taxaw ajjuma di jotal kàddu borom bi subhanahu wa taala ba képp kuy taxaw ci kaw minbar war a bàyyi xel ci sam xel ni yonent bi alayhi salaatu wassalaam nga nekk naiban anhu moom nga wuut ca kaw minbaram bam daan taxaw taw waxoon wax naan sama minbar bi ak digganteem ak àjjana ay xasab la loxo yu néew moo dox diggante minbar bi ak fi àjjana placé woo kooku mooy yonent bi alayhi salaatu wassalaam sama diggante minbar bi ak fi may tëdd diggante bi ak àjjana ay xasab la loxo bi boo ko tàllee espace bu gàtt bi diggante firdawsi ak minbaram ba ak fa mu tëdd noonu lañ diggantee kooku yàlla yaama neexam la ci doxal yonent bi yaama neexo yàlla la yàlla def ci moom kenn mun ni musta nekk ci di mel ni moom te kenn dootul mel ni moom yonent boobee alayhi salaatu wassalaam moom de lu mat a jotal ci lislaam jotal na ko lu mat a jàngale na ko kon yàlla mi ñu delloo siwaat fii ñu ngi sant yàlla di ko ñaan mu gën ñoo yokkal salaatu wassalaam ci yonentem boobee waaye saxaaba yi ridwanullahi alayhim suñ borom gën leen a yéege ci maratib yu kawe yi ñoom ñi seen deret tuuru seeni bakkan des ca seeni bëñ damm seeni tànk foxoj bàyyi seeni kër ak seeni njaboot ngir yeggale mission bi ci ba yegg si tey ci ñun yal na yàlla fayal ñu leen mbokk yi ni ko Serigne Sam doon waxee xafisahullah yàlla sàmm ko te dëgëral saxaaba yi kenn du ñoom ndax di classé guerre te naan bu diw faatoo te ñépp wóor nañ leen ne wa maa yantiqu anil hawa te kenn joxewul ngant xam na ni tey lay fanaani àjjana ñooñu kenn du ñoom mbokk yi weeru koor nag dafa bari ay xew-xew yu ci xew ci lislaam bokk na ci xew-xew yooyee xare Badar ci weeru koor wi la amee woon ubbiteg Makka mu dellusiwaat ci loxoy lislaam ci weeru koor la amee woon mbokk yi Badar ñu ngi nii di ko fàttaliku waaye ay ventilo moo ñu tiim Badar ñu ngi nii di ko fàttaliku waaye ab xaddu terrasse moo ñu tiim Badar ñu ngi nii di ko fàttaliku waaye danoo toog ñun ñëpp ci sécurité ak xel mu dal tàggoo ca njaboot gat war a delluwaat fekkaat leen ci jàmm ñi niy fàttaliku nag ñoom ci diggu naaj wu tàng lan xeexe Badar ñi niy fàttaliku ñoom nii ñu wooree ñun di toog di ko diglu ventilo yi di ñu upp ñu woor nii ñoom noonu lan wooree woon ci biir xeeja ak jaasiya mbokk yi ñoo ngi koy fàttaliku ci anam gu set anam gu dal waaye ña liggéey bi de anam gu tàng gu metti ci lañ ko jaar ndax amee lu leen jukkal aha kay walladina yaquluuna min baadi walladina jaa'u min baadihim yaquluuna rabbana axfir lana wa li ixwanina alladina sabaquuna bil iman yàlla fayal ñu leen mbokk yi xaswatu Badar ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax boroomam naan ko yàlla ñii rek nga am ci kaw suuf lim bu néew bii rek nga am ci kaw suuf boo leen xoolee ban faatu tey ñoom ñëpp fala taabudu fil ardi ahadun kenn dootu la jaamoo ci kaw suuf di joxoñ saxaaba yi naan ko yàlla hadihi al fia al qalila al mustadaafa mbooloo mu néew mii te néew doole lool moom rek nga am ci kaw suuf ñii rek ñoo ñi la nangul doonte ñi nga bind bari na waaye ñii ñoo la nangul sab yonent ñii ñoo nangoo am détermination pour jàllale l'islam mbooloo mii de yàlla boo xoolee ba seen bakkan yi rot tey fala taabudu fil ardi ahad kenn dootu la jaamooti ci kaw suuf sidna Abubakrin Siddiq radiyallahu anhu nee na yonent bi day tàllal loxo yàlla di wax ñaan gi ba kaala gi mu tegoon ci kaw mbagg mi day wadd
mbubb yi tamit di wadd mu yëkkatiwaat kaala gi di ko tegaat ci kaw mbagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngir rek l'islam yegg si ñun ci ñun tey xéewalug l'islam ñu mën cee jot mu naan yàlla ñii de bu leen seetaanee ban faatu tey nes tuuti ci ñaanam ga yàlla roof ko ak ngëmmental mu gëmment gam-gamal tuuti daal di yeewu daal di kekku ree ba kekku lun miinutoon ci moom ku doon ñaan ndax njàqare génn ci gëmmentu di ree ba kekku am na lu xew fekk gëmmental gi dan ko doon wan résultat ak victoire xare bi daa di wax sidna Abubakar ni ko sa yu'zamul jamhu wa yuwalluna dubar bali saatu mawiduhum wa saatu adha wa amar inna al mujrimina fii dalalin wa su'ar saa borom wan na ma kàngam yépp fi ñuy tëdd tey ci xare bi kàngami yéefar yi fi ñuy daanu ñépp ay faatu li ci ëpp ci ñoom tey la ñuy wat victoire bi ñun ñoo koy gañe danañ leen dàq ba ñuy daw mbokk yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam borom bi ni ko nag ñaar laa la jox bakkan yi wala alal ji bakkani yéefar yi wala alali yéefar yi mu tànn bakkan ya muñ alal ja ñaar lañ ko dig ñaar bu la neexee ma jox la alal ji bakkan yi mucc bu la neexee nga ñàkk alal ji waaye bakkanu yéefar yi moom wàññeeku ba julli ñi am jàmm ci bunu xatal wa is yaidukumullah ihda taifatayni taifatu min al amwal aw taifatu min al anfus benn alal ji wala bakkan yi yenente bi taamu xeex taamu jàmmarloo te kat mënoon naa laaj alal ji ñu jox ko te jàmmarloo du am allahu akbar waaye mu taamu jàmmarloo ci bëccëgu weeru koor goo woor mbokk yi ana lan moo tax mu taamu jàmmarloo xikma bi ci nekk bari na dafa daan romb Bilal ibnu Rabah Umayya ibnu Xalaf di ko teg xeer wu diis di ko weddiloo yàlla di ko teg ciw naaj mu fay yendu naaj bi gën a tàng ñu dem ba àgg bis ci Umayya ibnu Xalaf mu takk Bilal ci ñaari datti tàndarma taal ab sibb ci suuf sibb bi di lakk gannaaw Bilal ki deret ji doon toqe ci Bilal moo fay taal ba ci benn baat weddil yàlla ñu may la jàmm mu dëkke ahadun ahad fala aqulu illa ahad ahadun ahad fala aqulu illa ahad kenn rek a fi nekk muy yàlla moo ma bind la yow sama làmmiñ yi du tudd mukk lu dul kenn ki mooy yàlla Bilal yërëm gi ko yonent bi yërëmoon nag tey la am occasion mën a fayu nag ci Umayya ibn Xalaf buñ tànnee alal Bilal du fayu te buñ tànnee xeex Bilal fayu moo tax biñ ñëwee ci biir xare Badar Bilal li muy xeex lépp ci Badar Umayya ibn Xalaf lay wër moo tax bi mu jàkkaarloog moom dañu ko tey ngay fanaani naaru jahannam da ko dóor ba taroote bopp bi indi ko ci yonente bi ni ko hada rasu Umayya ibn Xalaf lii mooy bopp Umayya ibn Xalaf Bilal ibn Rabah mbokk yi lislaam yomb na tey ci ñun de yomb na lool ci ñun waaye noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci guddi gin war a xeex ci Badar la ànd ak Saad ibnu Muaas ibnu Jabal Seydina Abubakar radiyallahu anhuma ànd ak ñoom tanaan leen fii la diw di tëdd fii lañ koy torootee ba mu tëdd fii la ñuy torootee baatu diw ba mu tëdd fii la ñuy torootee baatu diw ba mu tëdd te bi xare bi jeexee kenn ku ne fam joxoñoon ni fii la diw di tëdd bi xale bi jeexee kenn ku ne fan la fekk nga ndërmeelu te loolu bi mu koy wax ci guddi gi la ko wax ñu xëy ñu doo xeex kii mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci Badar la Seydina Xokaasa radiyallahu anhu di xeex ci jaaseem ba jaaseem damm mu jooy gu rëy yonente bi ni ko looy jooy mu ni ko bëggoon a xare ba saa bakkan des tey ci xare bi ma am ndamal lislaam waaye jumtukaay bi ma yor moo damm loolu lay jooy yaakaar ju tas ji ma am ci jumtukaay bi yonente bi ni xaas
ci benn garabu tàndarma benn banqaas xëcc dagg ci ni ko jàppal mu jàpp mu mujj di jaasi kenn du moom. Xokaasa sidna Xokaasa jaasi jooju ci la xare ba ci xilaaf sidna Umar ibnu Xattaab bant ba soppaliku jaasi ci la xeex Badar ci la xeex Uhud ci la xeex Xandaq ci la xeex Gazwatul Ahzab ba xilaaf sidna Umar gi mu wàcce liggéey ci bant boobu la xeexe. waaye Mustafa alayhi salaatu wassalaam ci Badar la defati waat lu yéeme. Seyduna Qataata radiyallahu anhu lan jam xeej ci bët bi ba bët bi tuuru mu ñëw ci yonent bi ni ko dama takk soxna su ndaw te bëgguma faa yóbbaale bët bu pat xemmem ci man di wàññeeku. yonent bi dindi xeej bi peru bët bi topp ci mu téye peru bët bi yëngal ko ci loxo bi ba mu yëngatu ab diir mu ni ko taf ci bët bi mu delluwaat di gis bët bim laal ba delloo ko bët boobu moo gën a neex bët bim laalutoon ba ni Seydina Qataata faatoo. yonent bi alayhi salaatu wassalaam Badar la toog fi mu toog yoro ay donju suuf ay tibb suuf di ko sànni yéefar yi di gëlëm di daanu borom bi naan ko wama ramayta is ramayta walakin allaha rama. yaa ngi sànni de waaye sirrub sànni bi ki dej sa ron loxo bi mooy man sa borom subhanahu wa taala. mbokk yi Badar la yàlla def lu yéeme. jullit yi fin campé woon war faa xeexe dafa gannuuse te kuy xeex ci gannuus dox bu yomb du la dox bu gaaw du la yomb ndax fi ngay dox day gannuus day diis. yéefar yi fi nekk dafa kekke dafa dame te ku taxaw ci kekk yaay gën a gaaw dox. yàlla taw bu yéeme ci guddi googu taw fi yéefar yi nekk ci kekk li mu taw fa taw bu waame bu rëy kekk la bane ñu banee ban ba jóge fin taxaw du leen yomb ndax ban taw ci fi jullit ñi nekk taw wis-wisal boo xamante ni dafa taw bu yemamaay dame suuf su gannuusee woon ba suuf si mel ni kekk. lii la yàlla participé na ko ci Badar. mbokk yi waaye Badar ay xale yu ndaw ne ci biir xeex bi di ñetti xale yu condamné woon seenu condamné jënd ci ab jaasi ni jaasi ji Abu Jahlin lañ ciy rey ndax bañ gi bañ yonent bi. ñépp yi xeex xale yi di dox ci biir xeex bi te naan ay na Abu Jahlin ñooña bokk nañ ci ñi gaañ Abu Jahlin ci Badar. ñetti xale yi kenn ki moo koy wër ñaar ñi ñor jaasi ji te attanuñ ko sax ñoom waaye barkeelu ci jëmm ji ngir bégale ko yonent bi. tanaaza'ul mawta maa wal kullu minhum shajua yabqi liqaa aw yusraa li xubbi maahil gumami. ñoom tanaaza'ul mawta Sëriñ Tuubaa wax na ci jazbul qulub saxaaba yi da ngay gis ñu classé ba àggal ba ni diw yaa war a dem xeex am ko ñëw ni ko man de booliwul ma ci xeex bi xam naa ni damaa am ngànt wala daa am sirru bu tax booliwu ma ci waaye maa ngi lay ñaan sa place nga may ma ndax demoon nga xare sàngam. nga ni ñoom dañuy xëccoo faatu te xëccoo gi faatu dara warul leen ko lu di li hubbi maahil gumam bëgg rasulullahi rek. Badar la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ni na ngeen yëg ni kat fii tey ci xare bii ku ci faatu di jullit àjjana firdawsi ngay fanaani. ci la saxaaba bu mag bu ni wax Xubaab ibnul Munsir ci la yoroon ay tàndarma doon ko yëy bi mu déggee yonent bi ni tey jii ku faatu fii ci Badar na la leer ni àjjana ngay fanaani ci la daal di xool tàndarma yi ba tàndarma yi yëngut ci loxo mun ko uffin cim yow tàndarma yi o athiru thimaaral janna li man maa ngi tàndarma yi àjjana ya bis ni ki tey fas yéenu maa deltu ginnaaw di lekk waa tàndarma yi adduna tàndarma yi àjjana rek dugg ci xeex bi di xeex ba bakkanam rot bi bakkan bi rot muy sant borom bi subhanahu wa taala tanaan kat aka neexoon sama njaboot ga ca ginnaaw ñu xam tey fi may fanaani. ñoom nii lan wóolu woon yonent bi nii lañ ko bëggee woon
waaye tamit mbokk yi Badar la yàlla yebal ay malaayika ñi ñoo doon jàppale si yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci xeex bi xeex fa xeex bu yéeme muy waa ahlu badrinil kiram yenn yàlla fayal ñu malaayika yooye tamit doon jàppale yonent bi waaye mbokk yi Umayr ibn al-Hammam al-Ansari moom yoroon tàndarma ya bi yonent bi waxee loolu moom Umayr ibn al-Hammam al-Ansari daa daal di wax ni maa bayni wa bayna an adxulul janna illa saatin xalil sama digganteeg àjjana ma fanaani fa ndekete ay waxtu yu niiw la kon dara du ma ko yàqal nag maa bayni wa bayna an adxulal janna allahu akbar ci la daal di xeexam bu rëy boobee moom ba daal di wàcc liggéey fanaani bar sax fanaani àjjana yonent bi doon leen wax naan leen bi xaswatu badrin jeexee saa borom yónni jibril ni ko waxal ma waa badar noppi na noo defati yàlla lu mu leen di topp al utaqaa'u min an naar mooy ñi yàlla goreel ci sawara ñoom amatul bàkkaar bu ñu leen di topp ñoom ñi demoon badar bégalal ma waa badar amatul bàkkaar bu ma leen di toppati ndax ñoom amatul cër ci def bàkkaar ñu koy bind ñoom seen lépp yiw la ndax liñ lebal yàlla keroog ci bakkan waaye mbokk yi ñu jàngat ci badar nag ay bind mooy waman nasru illa min indillah victoire kenn ko wer mu yàlla ku bëgg am ndimbal da ngay wéer sa bopp ci yàlla ku bëgg am ndimbal da ngay nangoo dimbali yàlla in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum suñ borom nee na ku ma jàppale sama mission bi ma jàppale la te nag bu ma la jàppalee wa yuthabbit aqdamakum damay dëgëral say tànk ba lu la gaa yi buux nga ne dégg toog ba mujj gi dañ naan diwa baaxi biteel te sa borom rek sa borom la téye ci fépp mbokk yi badar des na ci jàng bëgg yonent bi alayhi salaatu wassalaam ndax bëgg yonent bi rek moo jaral saxaaba yi li leen dal badar mu dal leen lan fa xeex lépp bëgg yonent bi alayhi salaatu wassalaam la waaye badar danañ fa jànge kan ñooy saxaaba yi ñan ñooy saxaaba yi ak yan daraja lan am mbokk yi waaye badar des na ca jànge nag ni yàlla lum bëgg ci àdduna waajal ko isa arada allahu amran hayya lahu l asbab saa yu yàlla bëggee mbir dana waajal ay sabab yu tax ñu yegg ca saa yu bëggee mbir bëgg koo dogal rek dana waaj ay sabab yàlla sàmm ko te dëgëral ko kilifa gu baax sëñ Babacar Ndiaye keroog samedi bee wees mooy gaawu bee wees ci jotaayu xam-xam bi fi nekkoon am question bu ko laajoon mooy nit nu muy xamee ni waliyu la te amagul 40 ans amaraatul wali yi mbokk yi mu nekk luy am solo loo xam ne waxambaane bu ne war nga koy xool mooy waxambaane bu demee ba am fanweeri at war naa xool boppam nafaraat ba xam moom diggante fi mu gënee àdduna ak fi mu amee fanweeri at ndax mos na fee joteeg jigéen gu ko lewul ndax mos na fee joteeg jigéen gu ko lewul waxuma wàllu yi nii fàggu de am na wàllu yoo xam ne fàggu tiif la da ngay liggéey ba àgg ci wàllu yu judduwaale lan doon waxtaanee alifan nuska wal ibadata wal qawlata tiflan wa hakada nujabaau an nujaba yàlla sàmm ñu ñëpp te dimbali ñu te gën ñoo taxawu te gën ñoo dëgëral waaye yàlla saa yu bëggee samp mbërëm dana waajal yoonu mbërëm ba yoon wa lépp di tawfiix tawil lana umrana saxi lana badanan wa hab lana rusda wa tawfiq ya allah wa dammiran kulla a'da'in tudirru bina qabla alwusuli lana ya allah ya allah wa kullana aasiman min kulli mahlakatin wa najjina min balaya dahra ya allah yàlla bu nuy sunuy noon rek yàlla bu nuy sunuy noon rek yàlla bu nuy sunuy noon rek yàlla bu noonu lislaam am ndam ci lislaam yàlla bu noonu lislaam am ndam ci lislaam yàlla bu noonu lislaam am ndam ci lislaam sunuy bakkan yàlla nañu gënal lu mën a doon yàlla ñu yàlla gënal lu mën a doon sunuy bakkan yàlla yàlla gënal lu mën a doon sunuy bakkan yàlla yàlla gënal ñu lu mën a doon ci sunuy bakkan sunuy alal yàlla na jëm ci yàlla sunuy bakkan yàlla nañ ko jaay yàlla sunuy xalaat yàlla nañ ko jaay yàlla sunu kàttan yàlla nañ ko jaay yàlla sunu ndaw yàlla nañ ko jaay yàlla sunu mag yàlla nañ ko jaay yàlla
yal na yàlla wërsëgal ñu yóbbaale iman yal na yàlla wërsëgal ñu yóbbaale iman yal na yàlla wërsëgal ñu yóbbaale iman yal nañ gis yonante bi jëhran bala ñoo faatu yal nañ gis yonante bi jëhran bala ñoo faatu yal nañ gis yonante bi jëhran bala ñoo faatu yal nañ dëkk ak moom jannatul firdawsi yal nañ dëkk ak moom jannatul firdawsi yal nañ dëkk ak saxaaba yi ridwanullahi alayhim ci waxtu yu juróom ndax joxe nañ ko ana kan moo war a jël note toog xool ñaata waxtu la yàlla santaane